Salaamaaleykum wa rahmatullah sama gars ci tuto tay bi ñu ngi fas yéene gis naka la ñuy créer benn petite application ak Excel application boo xamante ne daf ñuy permettre ñu mën a gérer suñu boutique wala bu fekkee dañuy jaay whatever léegi application bi lan la daf lay indil par exemple maanaam yow li ngay jaay maanaam désignation maanaam au lieu que nga koy bind daf lay indi benn drop down maanaam comme lii foo xamante ne danga koy enregistré ñi nga jaay yëpp nga xamante ne doo soxla bindaat ko aussi fii nii pour quantité bi nga xamante ne yow da nga ñëw fii rek quantité bi maanaam client bi ñaata la jënd nga sélectionné fii nii prix unitaire bi bu fekkee enregistré woon nga prix yi ba pare léegi nga sélectionné gis pardon nga sélectionné prix unitaire bi léegi après moom mu calculer la automatiquement total bi maanaam total kii bi ak total li mu jël yëpp par exemple mënoon naa jël fii beneen bagage gis nga su ma cliquer par exemple ma wax jël na batterie léegi ma wax ko aussi jël na si 5 aussi ma ne ko 5 batterie mu ngi jël ñaata benn batterie mu ngi jël par exemple 7 gis automatiquement day calculer 5 batterie li muy jël fii nii mu boole prix bii nii adapteur yi ak prix batterie mu nekk ñaari mu calculer léegi yow instant fii looy gën a yokk rek ne ko looy gën a yokk loo jël rek moom da koy calculer automatiquement xool leen fii nii par exemple su ma ko waxee jël naa si 3 ma ne ko 3 yi léegi benn bu nekk ñaata lay jar par exemple ma ne ko benn bu nekk mu ngi jar 3000 xool leen fii su ma cliquer 3000 yi rek day changé gis maanaam yow da ngay jël li client bi bëgg après soo jëlee li client bi jënd ba pare nga wax ko ñaata la si jël maanaam ñaata quantité maanaam jël na si ñett jël na si ñaar la si jël nga wax ko jël na si loolu après fii nii nga indiqué ko prix unitaire bi maanaam ci loolu mu jënd benn bu nekk ñaata lay jël après moom mu calculer la total loolu yëpp ak marchandise yu jël yëpp mu calculer la total fii nga def léegi yow soo paree mën nga kaa enregistrer comme mën nga kaa imprimer pour beneen yoon quoi léegi bismillah léegi pour def loolu premièrement dañuy ubbi nouveau document kii ni classeur Excel maanaam dañuy ubbi classeur Excel bu bees par exemple mën nañoo def à partir d'ici mën nañoo def CTRL+N mu indil ñu classeur bu bees léegi suñu indilee classeur bu bees léegi yii nga xamante ne maanaam article yi ñuy jaay comme ay adapteur batterie yooyu nga xamante ne moom la ñuy jaay dañ koy bind ci benn place boo xamante ne dafa isolé wu ak fii par exemple mën nañoo ñëw ba fii nga bind ko benn par benn nga bind clavier oui nga bind clavier def écran clavier nga wàcc def lan écran wàcc def maanaam liste bii nii nga bind fii yow li nga soxla comme yëpp man bu fekkee sama cas comme bind naa ko ba pare mën naa def copier coller bon léegi fi ngay bind article yi ngay kii quoi léegi man comme bind njëkkoon naa kaa bind ba pare ci première bi fii fi ma defoon man duma ko bindaat mais bu fekkee yow xoolal li nga xamante ne moom la sa boutique bi jaay wala ki la ko defal lu boutique am lu muy jaay nga bind yooyu yëpp après nga léegi bu fekkee sama cas mën naa kaa na copier coller rek copier coller ok gis nga moom
léegi aussi lan lañu soxlawaat pour def loolu par exemple marchandise yi nekk si boutique bi prix yi muy jar maanaam bu fekkee mën nañu wax souris am na souris bu 2000 am na bu 3000 maanaam marchandise yi nekk si boutique bi prix yi muy jar moom ngay bind fii nii benn par benn ci liste bu fekkee man du jarul ma koy bindaat mais mën naa kaa copier ko de mais bu fekkee yow ça dépend si sa cas danga ka war a bindaat léegi nga bind ko yëpp ok léegi aussi ñu def na bu fekkee fii nii maanaam fi ñu def pour quantité maanaam quantité article yi nga xamante ne da ngay ñëw rek mooy indi la benn liste yaa ko kii nga choisir fekkee lii benn technique lañ ko defaree jarul ngay copier ko ne mais mën ngaa def na mën ngaa bind si kaw fii nii 1 ci suuf nga bind lan 2 après lan nga sélectionné ñaar yooyu nga sélectionné 1 bi ak 2 bi soo ko sélectionné ba pare mooy ci coin bi nii petit kii boo fa nekk nga cliquer glisser nga cliquer glisser ba yow daal li nga xamante ne moom nga estimer que ne maanaam tey ku doon jënd du pass loolu par exemple ku doon jënd ordinateur du jënd lu ëpp 10 ordinateur maanaam par kenn ku doon jënd micro aussi du jënd lu ëpp 10 micro à la fois ku doon jënd wifi extender tamit du jënd lu ëpp 18 yi léegi yow nga bind ko nga def benn kii boo xamante ne nga glisser ba foo xamante ne foofu daal nga estimer que ne kenn du jënd benn article rek lu ëpp loolu léegi après lan la ñuy def ñu dellu su fii ni ñu bind lan quantité désignation d'abord maanaam kii bi nga xamante ne moom nga jënd après fii ñu def lan quantité après fii ñu def lan prix unitaire fii ñu def lan total fii suñu defee total ok baax na léegi lan lañ bëgg a def li ñu bëgg a def moo nekk liste déroulante ou bien menu déroulante léegi lan la ñuy def d'abord dañuy sélectionner par exemple supposons que ne benn bis maanaam benn jour duñ ci faral di passer 200 clients léegi dañuy sélectionner comme 200 nga xamante ne supposons que ne jour bi même si client yi mu bari du passer 200 ok léegi soo sélectionné foofu ba pare lan ngay def da ngay ñëw gis nga fi ñu def données nga cliquer données soo cliquer données nga def lan validation de données après nga defaat validation de données fii nga ñëw lan def liste après fii mu def source nga bës ci bouton bii nii léegi lan lañ koy source lan maanaam dañ kaa bëgg a wax menu déroulante bi li nga xamante ne moom moo ci nekk désignation lañ waxoon maanaam article yi ñuy jaay éléments yi ñuy jaay liste ba nekk liste bii la ñuy sélectionné après ñu cliquer ci bouton bu ndaw bi encore après ñu def lan ok gis nga soo ñëwee rek da ngay gis bouton bii nii fii ba 200 liñ sélectionné woon yëpp foofu bësee da ngay gis bouton bu ndaw bi soo bësee lan la lay indi article yi nga xamante ne moom la ñuy jaay moom la lay defal fii mën nañu ñëw ba boo sélectionné rek danga koy jël fekkee aussi quantité bi tamit à la fois comme niñ defoon fee rek moom la ñuy defaat dañuy sélectionné waat fii d'abord bu 200
ok suñ sélectionné ba 200 ñu ñëw fan ñu delluwaat fan données validation de données ñu cliquer waat fii lan liste ñu indiqué ko source bi ma nekk fii sélectionné mu wàcc ba whatever par exemple nañ sélectionné ba fii doy na ñu cliquer fii lan def ok léegi fii tamit suñ delloo rek dañuy gis que ne changé na par exemple ana kii bi soo cliquer rek dañuy gis menu déroulante bi wàcc yaa xam ñaata article la jël nga jël fa fekkee un la jël yomb na nga yegg gis maanaam c'est facile à utiliser comme li ngay doon nekk foofu de changer sa bopp di bind yëpp def la kay dalay teggal coono boobu léegi mu des aussi fan fii ñu def lan menu déroulant prix unitaire fii nii moom lañu waroon njëkk a sélectionné comme ba 200 quoi ok après ñu delluwaat na données ñu def validation de données ñu def lan liste suñ defee liste ñu sélectionner ko ressource bi moo nekk prix yi ñu def fii quoi prix unitaire yi après ñu def lan ok après ñu def ok léegi presque jeex na gis ngeen exemple soo sélectionné idée ni nga ne ko jël na écran nga ne ko jël na 2 écran léegi benn écran bu nekk nga ne ko mu ngi jar lan 15 000 gis léegi lii nii pour lan la pour sélectionner pour maanaam sélectionner lim jënd ñaata la si jënd la muy jar mais fii nii dañ bëgg tey jii su jëlee écran mu jël 2 écran mu jël lan écran bu nekk di jar 15 000 léegi fii nii mu defal ñu total écran yi maanaam écran yi mu jël yëpp somme bi ñaata la léegi lan lañuy def ngeen fii mooy fii nii ñu bëgg a def total fii la ñuy def lan égal suñ defee égal ñu def lan produit ñu bind produit après ñu def lan parenthèse suñ defee parenthèse ñu jël lan première case bi nii maanaam première case bi nga xamante ne quantité bi foofu lay nekk après ñu def lan point virgule ñu jël deuxième bi fi nga xamante ne moo nekk prix unitaire après ñu tëj parenthèse boobu ñu def lan ok après suñ sélectionné suñ taxawee fii nii bouton bu ndaw bi ñu glissé ko ba mu yegg 200 gis nga fi mu nekk lépp lan la fi def lépp mu ngi fi def lan 0 c'est parce que fi mu nekk fii nii instant bi liñ fi defagul dara moo tax fii nekk 0 par exemple suñu waxee jël nañ écran ñu wax jël nañ ñaata 3 écran ñu wax 3 écran yi benn bu nekk mu ngi jar par exemple c'est quoi ça 15 000 gis nga automatiquement day calculer 15 000 fois 3 bu fekkee fii tamit souris
mën nañu ko wax jël nañ la 5 souris bu nekk mu ngi jar par exemple 3000 gis nga automatiquement mu calculer la total souris bi yëpp mais dañoo bëgg tey ji def fi boo xamante ne mooy nekk total général maanaam yi mu jël yëpp écran souris seen prix maanaam bii ak bii yëpp ak bii ak bii yëpp mu boole ko c'est facile lan la ñuy def premièrement dañuy ñëw fii ñu bind lan date pour def date bi quoi maanaam jour kii mën nañoo def 2 points fii nii ñun ñoo fi bind manuellement date bi par exemple mën nañoo bind le 4 5e mois 2017 maanaam pour jour bu nekk nga bañ a perdre fàtte léegi fii nii mën nañoo def lan total maanaam mooy nekk total général bi léegi fii ci suuf mën nañoo sélectionner ni ñu dellu ak pour ñu boole ko c'est parce que bu fekkee liñ jënd dafa bari normalement benn case rek du doy léegi ñu def lan fii jaune et centré gis léegi mu boole yëpp fii mën nañoo def lan jaune pour mu distinguer mën nañoo yokk aussi taayu kii bi pour mu leer aussi mën nañ kaa def gras pour mu leer pour kii total du ko après ñu def na ñu bind égal suñ defee égal lan la ñuy def ne kon somme suñ defee somme def lan parenthèse suñ defee parenthèse léegi fii maanaam fii nii nga xamante ne fii lay dajale toto yi maanaam écran souris li muy jënd fii lay dajale toto yi léegi yow loolu yëpp ngay sélectionné par exemple nañ sélectionné bu 200 ok léegi suñ sélectionné ba foofu ñu def parenthèse bi tëj suñ defee parenthèse bi tëj après ñu def lan égal gis léegi instant bi li nga xamante ne moom lañ jël fii nii ak mu jël ko fii nii gis moom lay dajale lan ñaari toto yi nii maanaam bii 3 lii lay jar bii 5 yi lii lay jar léegi yii nii moom lay boole def ko fii mais suñ gisee fii nii def na fi toto mais gisuñ par exemple mu def fi franc maanaam FN léegi lan la ñuy def dañuy def n maanaam bii nii après ñu def lan ñu ubbi guillemets ñu def espace ñu ubbi waat beneen guillemets ñu defaat lan and encore ñu def guillemets def FR maanaam franc bu fekkee dollar la mën ngaa def dollar aussi bu fekkee euro la mën ngaa def euro c'est facile après nga def nga tëj fi soo tëjee ba pare nga defal entrée gis nga message bi su ma jëlee fii lu ma jël fii waxee jël am na ko jënd caméra 5 caméra ma ne ko 5 caméra benn caméra bu nekk man ko jaayee combien ça 17000 gis automatiquement da koy calculer mu ñëw fii mais jeexagul léegi par exemple supposons que dañoo bëgg suñ pare ñu imprimer lii nii maanaam tey jour bi yàlla dogal na ñu am par exemple 50 clients yu jënd yu bari léegi ñu bëgg copier loolu maanaam imprimer ko def ko ci ay papier nga xamante ne tey dañ koy mën a réserver feneen léegi lan la ñuy def nañ xool d'abord suñ ko bëggoon imprimer noonu la santi lan la ñuy def gis nii lay mel léegi su mel ni aussi 18 pages c'est pas normal soxla wu ñu imprimer 18 pages yoo xamante ne jaayuñ ko aussi soo leen gisee amul ay trait kon lan la ñuy def maanaam
d'abord lan lañuy def dañuy sélectionner li nga xamante ne moom par exemple jaay nañ 50 clients dañuy sélectionner ba fii nii ba nombre 50 loolu gis nga suñ sélectionné ba 50 ñu def lan ñu ñëw fii nii fiñ def mise en page ñu def jaune imprimante après ñu def définir gis léegi suñ bëggee imprimer lii kese lay imprimer xoolal gis lii kese lay imprimer maanaam 1 page sur 2 c'est parce que dañ kaa wax ba 50 clients 50e moom moo nekk fii kon loolu kese moo tax mu def mais aussi ba léegi am nañ benn souci maanaam mooy lan mooy que ne ba léegi trait ñëw maanaam rëdd yi léegi loolu suñ ko bëggee nan lañuy def sélectionné nañ fii ba pare dañuy ñëw ok suñ ñëwee ok dugg ci bouton bi def ko na toutes les bordures vous voyez léegi tey suñ bëggoon def imprimer gis nga lépp da koy indi def ko case par case léegi yow soo bëggee mën nga kaa lan def lan enregistrer sous par exemple jour bii nii le 4/5e mois lii laa def mën ngaa def enregistrer sous nga enregistrer ko fenn soo bëggee aussi mën nga kaa lan imprimer denc ko léegi yow soo defaree benn kii ba pare nga xamante ne defoo ci dara pardon soo defee benn kii nga xamante ne defagoo ci dara léegi yow mën nga kaa enregistrer noonu léegi soo ko enregistrer noonu nga lan ko copier ko nga xamante ne chaque jour soo ñëwee yow copie bi rek nga jël naka chaque jour yow soo ñëwee copie bi rek moom ngay jël léegi su ko defee nga remplir date bi dugal ni léegi beneen jour bi aussi nga jël beneen copie bu bees léegi comme ça yow dina la mën a faciliter ay bind yoo doon def bind yu bari mu wàññeeku calcul yu bari yi nga xamante ne mën nga doon calculer affaire bi di jaxasoo mu wàññeeku ak yeneen bu fekkee fii nii bëggoo lii nii feeñ mën ngaa def lan mën ngaa ñëw def affichage soo defee ñëw affichage fi mu def quadrillage nga dindi ko ci gis léegi yow lii kese moom mooy quadrillage bi lii aussi ci début bi mënoon nañ ka defee mu ñëw côté bi mais comme fonction yi ñu définir moo tax instant suñ ko déplacé rek mën naa am benn problème mais mënoon nañ ka prévenir ci début bi comme par exemple fii bu njëkk bi gisoo ko fii mais mu ngi fii soo ñëwee ba nii rek dañ koy gis mais gisoo ko kon noonu lañuy defaree benn petite application ak Excel pour gérer seen boutique j'espère que tuto bi apprécié ngeen ko bu leen fàtte cliquer j'aime et partager ngeen inscrit ci chaîne YouTube bi soo leen amee question ngeen bàyyi ko toujours ba beneen yoon bàyyi